salaam sama waa communauté ziar naa leen bu baax yéen a ngi si jàmm tey ñu ñëw ci visa Brésil ku bëgg a déposer visa Brésil ci ban yoon nga war a aw papier yi nga war a déposer nag bi ci njëkk mooy passeport boo xam ne li te des mu primé mën na 6 mois wala lu ko ëpp ak benn photo minute boo xam ne day nekk 35 × 45 te fond bi day blanc ak réservation billet d'avion ak réservation d'hôtel. Visa bi nag mi ngi durer 90 jours mooy 3 mois mais visa visiteur na boo ko déposé soxlawul ngay def diire bu yàgg boobu yëpp 10 jours baax na maximum 15 jours. bu fekkee tamit dañ la employé ngay liggéey ci benn entreprise wala ngay liggéeyal kenn da ngay soxla contrat de travail ak reçu de solde ak lettre congé ak tamit relevé bancaire boo xam ne somme da ci nekk te durant bi ngay nekk Brésil yëpp di nga ko mën a utiliser. bu fekkee da nga yor sa business bopp moo xam ngay commerçant wala commerçante da ngay soxlawaale NINEA registre de commerce ak carte import export ak quittance bi wane na yow fay nga say impôt ak bu amee ay facture tamit mooy bagage yooyu jaay nga garde waale ko ak sa relevé compte bancaire. après soo paree ci loolu nga am plan de voyage bi mooy comme Brésil dëkk yi nga fa bëgg a dem yëpp nga xam ko après nga expliqué leen ko ak yan place nga bëgg a dem ak nga préciser leen date bi ne date nangam bëgg naa dem fenn date sangam bëgg naa dem feneen ak tamit boo leen mënee wax tamit lii la fa yóbbu foo nga bëgg a visiter moo gën nga boole ko ci. après soo amee yooyu yëpp ba pare da ngay remplir le formulaire bi online la donc ngay envoyé après nga jot ko soo koy remplir dina la laaj photo bi ma la waxoon ak sa signature dina la ko laaj ak sa passeport dina la ko laaj ak yeneen documents yu bari dina la ko laaj foofu. loolu ci site ministère affaires étrangères ci nga koy defee après da ngay dugg ci nga ubbiwaat compte ci e-consular après e-consular boobu boo ci duggee di nga fa dugalaat formulaire bi encore tamit di nga fa dugalaat passeport bi après soo ko yónnee ba pare ñoom dinañ la envoyaat beneen foo xam ne documents yi fa la war a dugg fa lañ ko war a étudier après ñu yónni walla beneen link boo xam ne ci nga mën a jaar pour am rendez-vous bi booy dem frais de facture bi nga fayoon ci frais de visa yi nga yóbbaale ak formulaire bi ak sa yeneen documents yi nga amoon yi nga lijjanti woon mooy documents yi moo waxoon ci commencement vidéo bi mooy sa contrat de travail mooy sa bulletin de salaire sa lettre congé ak sa plan de voyage bu fekkee commerçant la tamit ay ñoom NINEA registre de commerce carte import export ak relevé compte bancaire ak quittance yu mu fay impôt ak ay facture am yooyu lay yóbbaale.